27 mars dibes bi ñu jéglél théâtre ñi di wa arko and ko ciad fété ko nak fété bu am solo ci ay way ak ay fecc ade national ci njit li daw dambeng and ko ëttuka jor wana fa seen bop bu baax baax man buma gisee boye bobu ngam ta xamni buma ko rek jëgi daal ma lay fay balla da am content rek mbekté ci di len dokkale itam ci sunu bisub tay bi liñu bok muy journée mondiale nga xamni ci walu théâtre la da am content rek mbekté ci dajja bi en tout cas sunu xol set na ci gis gi sunu xol set na ci télé bi ñu jakarlo aussi di ñaan yalla la fa len ci laqlem fa yak yegul li ngeen bëgg ak li ngeen lam ak fi ngeen bëgg yegg ci borom yobul len tay day danaka xar la amul rek mais danaka tabaski la ci man parce que balantu ak bi savante bi bokku nday bokku bay nga sénal ay spectacle yu doy war yo xamna ni namon nan ko lol te li moy théâtre théâtre bi war nañ ko sax diko def chaque journée mondiale mais tout temps dañu war di produire ay spectacle nit ñi ñew di sétane ci pour comprendre deug deug la moy théâtre lol la ci yek di ñaan yalla liñ ci bëgg ak liñ ci namo ak liñ ci ñaan lepp suñu borom defal nako ci président bu bes bi théâtre sopp xar kala wa limay gëna lancer ministre bi moy limu ñuy jox mu ñu wax ñuko en temps ba paré mu yok lo xam ci limu ñuy jox parce que dépassé na légui fiñu ko foggé won dépassé na fa légui kon légui nañu yokal ñan yok djégo yi yok temps bi mu ñukoy jox mu gaaw en même temps it mu yok lo xam bu baaxa baax parce que artiste itam son nañu son go xamni ku leen mëna jappalé itam ci activité yi nga xamni mom lañu am ben at la ana bi ben yoon lañ ko ci am ñu jappalé leen ci bu baaxa baax di leen téla jox liñu mom di leen ko yokal leen ko aussi ba paré gën leen yok possibilité bi déplacement yi di mo mëna yobbu ci lepp lo mën ti am culture moko mëna yobbu fu kawé ba ñi diko xol diko nawlo wala diko jox ben gëdd bi hein deg surtout ñun comédien dañ ci am cër bu baaxa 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 ndax ñu ay porteur de voix lu li nit ñi mën ta wax ñoko mëna wax li nit ñi lam lamé ñu ñokay wax li ñi duté timi ñu ñokay def kon ñun amuñ suñ fay ha di wax ni ñu bayyi ñu xel dal bu baaxa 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 di wax ni métier bi ken momuko waaw bo amé ci talent duggal mais talent plus technique ndax technique bobu mo lay dimbalé hé dég théâtre métier la dang koy jang soko jangé dina la dimbali tabarakallah masallah lepp lo ci bëgg def di nga ko def han di nga xamni nga introduire ci intérieur ak extérieur bu baaxa baaxa baax pour personnel bu la jox mëna réussite hé dég di wax ni képp ku ci dugg rek bu mu ko jappé non théâtre métier la imagine toi tay nga mën spectacle bo xam extérieur nga ko jé pièce bo xam une heure de temps la nga wacc ñu faalé 10 millions kon lolu du morom cinéma du morom téléfilm théâtre rek mën lolu niñ ko waxé depuis at dañ dan célébrer journée mondiale du théâtre ci région yi dañ ñu préféré ñëw défandoko ak suñu mbokk artiste comédien yi xamantene ñuy nekk fi ñu défandoko fi ci Sorano donc yalla def ñu and ak wa Tiada 5 quart jogé ci région yi ñëw té aussi vraiment and ak ñu ñu célébrer journée bi pour man ku nekk am nga fête amna bës bo xamantene dañ nan journée mondiale du travail la am journée bo xamantene dañ ko jaglél jigen ñam journée bo xamantene ku nekk la jaglé mais journée bi lañ jaglél théâtre kat yi donc tayar kat yi war nañ ci gis sen bop war nañu sé bék té plaisiru art comédien bi mom moy mu dem fi ñuy théâtre dajé ak ay mbokum art comédien ñu safonté ñu bégé ñu sen ay spectacle pour man lolu satisfaction la quoi et puis di ci am sante yalla bu baaxa baaxa baax que ci nguur gu bess mom mo ñew ñom dañ fiy joggé wayé ñi ñew aussi ñu ngi am yaakar ri bu ñewé duñu wañé wayé ñu leen wax aussi plan stratégique bi pour la relance du théâtre sénégalais depuis 2 ans mu ci table président bi buñu sañon jitu rew bi ñew buñu ko tabé ba mu tok rek bala mo def sax ñaari wër mu recevoir artiste comédien yi su ko défé plan stratégie bobu ñu xol
naka lay kay mise en demeure su ko defé artiste comédien meuna gis sen bop bu baakha baax ci sen métier bi quoi lolu du lu yomb théâtre mo doon lo xamanteni fo dem dang fa fek ay groupe de théâtre donc kon buñu yeggé fofu je pense que ci côté formation bi dañ ci gëna accidenté wu waye ci côté côté bi nga xamanteni groupe yi dañ leen wara formaliser ñom ay kayit ñi man di bénéficier ay subvention sen maire yi ak sen conseil départemental aussi dañ ci liggé inshallah pour que mom meuna gëna ñang waaw fête bi du yem fi inshallah ñun fassane yene dañu wara fassiyene kon ne fête bi ba dimanche bu sobe yalla légui nak ñi nga xamanteni ay membre tiada lañ tay ji wala suba biro tiada dina réunir waxtaan fan lañuy yeggalé fête bi parce que wër bi yépp mën nañ ko célébrer théâtre waye dina am ay formation ci weekend bi di ñew moy vendredi samedi dimanche bi formation yo aussi dina am ay spectacle ci goudi spectacle ndogu donc ñu ñi inviter ñep kep ko xamanté am nga jot fiñ koy défé dañ ko wax ku am jot rek après nga téw ci inshallah en tout cas jor mom moy cardanté wu tiada bo nit ki fu jëmum téwul bu fa cardantém téw rek daf melni téw na fa donc bu en tout cas jor taxawé fenn daf melni téwul na tiada gep quoi et que je pense que coloré nañ bes bi rafetal nañ ko yanjal nañ ko et que ñom lañuy sago aussi dañ leen di ñaan rek yalla defal leen jamm ba mission bi ñu tambali ni ñu mën ko continuer bu baaxa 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 baax ñu daliko jéxal ci mbékté bo xamni mbékté bu sax la wayé and ak ak way yu neex